sëñ Cheikh Ngounda Fall waaw Cheikh Fall yëpp ki Cheikh Moustapha Fall la sëñ Modou Moustapha Fall daa bokk ci xalifa yi ñaan dañ leen xalifa di seen bàyyi ñaan xalifa xom xalifa njaareem doomu Cheikh Moustapha Fall la rek sëñ biyee waaw Fall Fall ku nuyoo dee maye rek ku nuyoo na maye bu ngeen toogee rek du na xat dëgg ñëpp duñu mën a nuyoo sëñ Abo Fall Fallilu mu sëñ Modou Aminta kii la tuddee sëñ Abo Mbacke Fallilu lu mu la ko tuddee waaw Diop Cheikh Diop Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ñun Cheikh Mamadou Bassirou Khadimou Rassoul tey ji nga xam ne yaa fi jëwriñ sëñ du nekkal suñu waa ci kaw suuf sëñ Cheikh Jëm Fall mi maam Cheikh Fall mi toog ak njabootu Cheikh Fall gépp ñëw fii di la siyaara si di jébbalu si di yeesal si ak njébbalam dafa am wala yoonu murid bi rawatina Baye Fall yi jébbaluwaale leen ñëpp Cheikh Fall bu ñëwee ñëpp ñëw na tey yaa fi sëñ Tuubaa mooy Cheikh Fall njabootu Cheikh Fall gaa ngi ni kenn desul nag ñëpp a ngi fii fukki bunt kër yi ak benn ñëpp teew nañ ku teewul sa ndaw nga fi teew nee na mi ngi lay siyaare di la sant di la gërëm si di la ñaanal si itam ci daraja yi maam ju baax ja sëñ Tuubaa ak Cheikh Rahim Fall jotaay bii la sëñ Tuubaa yi liggéeyloo nga yàgg ci lool te ànd ko wér ni nga ko bëggee sëñ Tuubaa bëggee ko ni yàlla nga ko defee na ko waaye sa njor te ànd ko murid yëpp xol bi ñëpp seet nañ ci lii moom duñ ne yéenewu nañ ko waaye bëggoon nañ moom ku nam na ci yaakaar mi ngi lay siyaare nag sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke mi fi bàyyi ko ñaan maam yi baax yam fekk waa juróom wa loolu koy ngërëm ak xéewal tata suñu si barkeem mbala ñoo fekk daarul aaxirat yi ak ñu ko fekkaat ñëpp ndax nañu tabu ji àjjana fekk doon sëñ Tuubaa ja ñun ñu fi deseen itam nga xam ne dañu fi deseen rek mu ñaan nga ñaanal ko moom mii di Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér ak rakam yi bokkal Cheikh Ibra Fall gépp ak mboolem murid yëpp yàgg fi lool te ànd ko wér kàttan leen ba jekku ndigal sëñ Tuubaa yi ndax sa wajuru baax wa sëñ Blaat Mbàkke daa waxoon ne yaari kër yi dañoo am mbañ kër gi ma ne di kër sëñ Tuubaa daa am mbañ kër Cheikh Ibra Fall am mbañ ni sëñ Moodu xam nga li kër mbañum kër sëñ Tuubaa mu ne ko Fall Mbàkke bëgg na ko xam kon mu ne ko toog fi ma toog di sëñ Tuubaa war a digle woo war a tere woo ko def lekk nga mbañum kër sëñ Tuubaa yéen seen kër googu xam ngeen lu seen mbañ mu ne ko Mbàkke bu nu seen xam ko mu ne ko yéen seen mbañ mooy ndigal jógee kër sëñ Tuubaa jëfewu leen ko fu ñu ko defee lekk ngeen mbañum kër Cheikh Ibra Fall kon nag ndigal bu ñu lekk mbañ mukk nan jekku ndigal te yàggal ko jëfal waaw lim bi mooy bii pem yi nag bu nga xam ne bu nga yóbbu rek mën na yóbbu ko fa pem yi dugub ji kër yaari kër dong la sëñ Tuubaa fi ne ak Cheikh Ibra Fall li des ay njaboot lañu ay néeg la ak wanag ak kees waaye sëñ Tuubaa ngi nii Cheikh Ibra Fall ngi nii kon Mbàkke dimbali nu te dimbali seen bopp nag yéen ñi fi nekk nag di jëwriñu sëñ Tuubaa ji ak jëwriñu Cheikh Ibra Fall yii ngeen yàgg fi lool te wér ba liggéey bi neen liggéeyloo ki la koy liggéeyloo nañ tëbb doole ak ndimbalam ak tawfeexam ba nga defee ko ni nga ko bëggee moom mii di la liggéey di Cheikh Ibra Fall nga dimbali ko tëbb ko doole ak tawfeex ak ndimbal ak mboolem njabootam ki bokkal Cheikh Ibra Fall gépp ba ni nga bëggee ñu liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall ñu liggéeyal ko ci rajo Sëñ Tuubaa boo ko ñaanee dana am kon ñaan ko réew mi nag jàmm am fi nag ak mucc ak xéewal gu ne gaa ñu ko liggéeyal sëñ bi jébal na njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootu yoon bépp waaw ak njaboot gépp rek waaw jébal na boppam àddina ak àllaaxira ak njaboot gépp waaw ñu ngi nii jébbalu si ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñu ngi nii moom mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa ji moom mooy jëwriñ sa jëwriñ ci yow ko jëwriñ Sëñ Tuubaa kon bu jébbaloo ñëpp jébbal nañ kon nag Cheikh Ibra Fall a ngi nii la woon rek a ñëwaat Sëñ Tuubaa ngi nii Cheikh Ibra Fall nga ne rek waaw loolu rek la waaw ma kii mu ngi siyaare baax tey sant baax nag nangu ñaanal nag damay wax naan su moom bi dama ko naan dafa am jàngoro murid joo xam ne jàngoro yi ñëpp ko bokk suñu jàngoro nu murid mooy li suñu bëgg te mënuñu ko loolu suñu jàngoro buñ bëggee boo bëggee te mënu ko rek wopp nan waaye soo bëggee buñ ko mënee dana metti dunu kon li nga bëgg yàlla na ko mën yàggoo jëfe lool waaw sëñ Cheikh Mbacke Baye Fall ñaari Baye Fall la ngi nii da ko léegi da nga am ñaari Baye Fall léegi suñu kër ga ñaari Baye Fall la yooyu léegi amul ñaari Baye Fall Cheikh Mbacke am la def di Baye Fall sëñ Moussa Mbacke neen ngi nii di Baye Fall ñoo ko amul ñaari Baye Fall léegi leen am nga ñaari Baye Fall kat ñeen amatul leen luñ ci dolli yi ñoo fi nekk ba léegi rek sëriñ mu ne moom ñoom leen ko waxee woon lii rek fi nekk sëriñ bi rek fi nekk te sëriñ bi rek sa ba ñoo ko mos a am nag kon moo ba léegi looloo ki fi nekk
mi ngi nii nee na wàllu bopp nag moom da leen defu laxasaay fas yéene liggéeyal seen bopp ànd ko yéen ci biir ak ci biti incha allah bismillah la ilaha illallah Baay Faal la ilaha illallah Baay Faal la ilaha illallah Baay Faal la ilaha illallah